maam Cheikh Ibra Fall. sëñ bi nañ dog émission bi foofu sama gars yi nañ dog émission bi foofu. wax dëgg yàlla sëñ baa ngi tuur xewal waaw. Abou Dialloulahi xol bee tooy waaw. góor dëgg la. waaye góor Lalla Fall macha allah. jërë ngeen jëf sunu mbokk internet ñu bàyyi xel à travers suñu différentes plateformes Cissé ngeen nuyu baax ca fam leen daan nuyoo muy la chaîne leader Actu People comme ni ñu leen koy defee rek ci leen toppal kilifa gu mag gi Serigne Mara Fall bu Serigne Fall docteur borom diaspora bi borom gis-gis bu leer bi waaye Alaaji Fallu Serigne Mara tey damaa dellusiwaat pour ñu amalaat waxtaan ci gis-gis bi gis-gis bi nga xamante ni bii lépp lu Serigne Mara gis ne bindal nit ñi danañ ci teg seen bët comme ni ñu koy waxee jalu mus la waaye danañ waxtaanee démb gis nga ki nga xamante ni bi moom mooy le président Ousmane Sonko demoon na foofa ca Daara Jolof ba ca Linguère gis nga mbooloo mu bari mi nga xamante ni bi topp na ko nga yàgg a wax ne Sonko mbooloo mi kanam la jëm mais sëñ Bara Aby Ndour mi nga xamante ni bi dafa yoroon barab bu mag a mag a mag a mag di ci liggéey employé woon ay employé yu bëree bëri nga waxoon ne gis nga benn tàkk-tàkk boo xam ne dana am foofa ca Dakar dogal bi nag natt bi nga xamante ne bi moom la yàlla suñu borom dogal ci kawam la dal ñu koy masaw bu baax a baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla wutal ko leneen lu gën loolu cheikh bi maa ngi lay nuyu ma ziar la ma bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi ñu soog a ñëw nag sëñ Mara tey moom gars yi da nga leen wax sëriñ Mara lan moo nekk ci nopp yi di ko wax loo sëñ bi nuyu naa la a'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wa la ilaha illallah alhamdulillah wa la ilaha illallah ginnaaw bañ sante yàlla julli ci Muhammad di naan sallallahu alayhi wa sallam ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaa jaamiho yaa latiifu yaa muxni yaa mutafaddilu la ilaha illallah muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam allahumma inni as'aluka bi ismika al azam ak maxzuni ak maxnuuni ak maxnuuni ak maxzuhi ak muzakkiru ak muzahiru ak mutaxaru ak muxaddami ak mubarik ak xayu ak xayumun Cissé waaw sama sëriñ maa ngi ñaan réewu Sénégal yàlla na ñëpp am jàmm si biir jàmm amiin yaa rabbal aalamiin amiin ndax jàmm moo gën lépp loo mënti gis waaw te jàmm la gaa yi wax de moo gën jamaa waaw loolu la gaa yi wax de jàmm gën jamaa yàlla na ñëpp am jàmm amiin yaa rabbal aalamiin te na ma ñëpp ñaana si doore alxuraan bëgguma internet nag waaw waaye réew mi ñoo ma bëgg waaw réew mi la bëgg ci samay wax te man maa lay sonal sëñ bi waaw lii man maa lay sonal bëgg muy leer dëgg la bëgguma image de wallaay waaye image ma bëgg image la bëgg ñaawuma doon taar bi Serigne Touba dëgg la am ñaanu waaju ak ñaanu Serigne soppay Alaaji Fallu lu ma mënti am te sama yaay gërëmuma waaw keneen gërëmuma bëgguma dëgg la wallaay dëgg la sëñ bi sama yaay doo nga ma intéressé ndeysaan muy Ndey Sàmb waaw sama maam di yaajee ñu dëkk Joal Fadiouth ndeysaan cëy maa ngi nuyu waa Ngéeñeen waaw ak sama mbokk séeréer yëpp dëgg la Sénégal na neexut a waxe soo ne ay séeréer tant ñu yaakaar ne da ngay laalaat comme ay genre santiki waaw mais samay maamaati maayu xaaj bi ay santike nañ waaye foofu laa mun a yem mais kon sëñ Mara yow waa Joal nga yow Cissé man kay baa ngi soo gis affaire yi tax sëñ bi yow Cissé waaw damaa gis réewu Sénégal ñu bëri ñu naan sëñ diw santike waaw nit ki soo yore ismu lay azam bu wér lekk santike dëgg la waaw boo yoree tuur yàlla bu wér ngay wax si tuur yàlla bi mu ngay wuy si rek santike bu wér balaa dagaa xew gis mu am waaw mu antu yaa ngi si biir santike dëgg la waaye man nag moom man daal nañ ma jàppee waaye Alaaji Fallu bi rek moo gën a yomb sa liggéey de moom bu nee daan waaye jublu ñëw samp seen xaj yi nan nawet ren bi dara lii dana am te li ñu wax dara du ci dañ waaw sa liggéey pire waaye man tamit de lu ma wax si réew mi waaw dara dañu si sëñ Mara yow sa liggéey 100% nga maa ngi taxaw wax waaw du ma si boore ma sàmba dëgg la du ma si boore ma deme ne si kaw yàlla ànd si te lii ma wax nii lu jugewu si yàlla nit du ko mën nit du ko dindi waaw kenn kan moo sañ a wax loolu say wax musa dañ
mais sëñ bi nag tey ay fan yi néew dinaa bàyyi internet waxoon naa ko dinaa ko waxaat dinaa bàyyi. waaw ndax gars yi moom xam naa ne ndax ñaawteef yi bëgg na liggéey yi bëgg na sama kaw. dëgg la damaa feebar waaye damay dox ak moom. waaw na ma ñëpp man maa lay sonal rek sëñ bi maanaam boo bi gisee mooy jam du métti. macha allah ay waa sëñ bi wéral waaye bu la dara jot sëñ bi waxtaan wi tey damaa bëgg ñu tempo ko waxtaan yi passé moom gars yi ne nañ ma neex na lool Cissé waaw ci commentaire yi gars yi ne nañ Cissé waxtaan yi neex na tey na ba tax na nag tey damaa bëgg ñu ñëwaat tempo maag yow waxtaan yi moom damaa bëgg ñu koy pelloo mais sëñ bi dañoo def émission fan yee passé nga waxoon ma ne ma gis naa benn tàkk-tàkk buy ñëw biir Ndakaaru ma ne la sëñ Mara lan ngay wax nga ne ma gis naa tàkk-tàkk boo xamante ne bi mu ngi ñëw biir Ndakaaru tey ñu yeewoo fi nga xam ne moom mooy Aby Ndour restaurant bu mag boo xamante ni moom la yoroon ca biir Ndakaaru tàkk ba jeex sëñ Mara muy lu doy waar loo xamante ne bi yéem na jaam yàlla yu bare mais bala ma koy dugal damay dem ñu tegal la vaar bi tegal àdduna bi sax vaar laay wax yow moom loolu du sa kii loolu sama liggéey la man gaa yi gis waxi sëriñ Mara Fall li sëriñ Mara waxoon ci tàkk-tàkk bi ma tegal leen tàkk-tàkk bi ñu xool xam ne waxi sëñ Mara jalu muus la maanaam wàqi rek gis la aca mbokk yi nañ àndandoo dem seetaani vaar bi del siwaat gis naa lu mel ne poste courant dafay tàkk. gis naa dafa ni du yàgg dara Dakar sax dafay gis naa fa am tàkk-tàkk. dafa ni du yàgg dara Dakar sax gis naa fa am tàkk. gisaat naa fa tàkk-tàkk de. waay gaay nañ fa war a waaj gisaat naa fa tàkk-tàkk de. waay gaay nañ fa war a waaj muy noonu sëñ Mara lii say wax la ginnaaw bu nga waxee lii moo ci tegu muy tàkk-tàkk boobu sëñ Mara lan moo ne ci ginnaaw sëñ Mara yaaram waaw yàlla ngi fépp waaw dëgg la te yàlla du fi mës a jóg waaw saa su ne mi ngi suñu biir xol nekk suñu biir jëmm ndax loolu la waxoon Daawud waaw yaa Daawuda arifatullahi fii ardi yow Daawuda yaay sama wutaakoon ci kaw suuf waaw comme jaam bi ba jaam bu ne fekk yaa ngi xëy di yeewu si daaru dunya waaw Abdullahi nga yaa présenté suñu borom subhaanahu wa taala si kaw suuf dëgg la yaa ngi dégg lu may wax maa ngi lay dégg bu baax sëñ Mara Cissé waaw sama sëriñ amoon na bis ki nga xamante ne mooy imaam an ban ba mu tollee woon si digg ndëndam woote nguur woote yàlla dëgg la dañ doon xëy di ko dóor waaw juróom fukki yat su guddi musaana jot ñu dóoraat ko juróom fukki yat lépp boo ko boole muy téeméeri yat waaw nangoo sonnoon si lislaam dëgg la moo tax Olof Njaay nee na ku sonn jëriñu waaw man dama xuus si digg àll bi gëstu xam-xam toog si lii ma toog waaw newoon naa la waxoon naa la si biir yi wax saa yi ma toogee wallahi rawaan mi ngi ma uuf dëgg la toog samay pegg di ma deey may wax askanu Sénégal moo tax lu ma ngeen wax ñu gis ko waaw neexut a gëm wala sax ku mu neex na gëm waaye man gëm naa sama bopp Cissé waaw sama sëriñ saa yu defee émission ma ne la lu ma xam te waxaguma ko ma denc ko mu ëpp fuuf lu jot a génn waaw li nga génne ko ñëpp nit ñi lu may wax fii amul mbindeef bu koy dindi tey jii fii ma toog ku dul yàlla Allahu akbar waxoon naa ko de ne woon naa ko Pape Cheikh Diallo mi ngi nii di génn waaw ay jamono yu néew wallahi mi ngi génn kaso bi Nabou Leye wala nu mu tudd ndaw si Nabou Leye waaw mi ngi génn tamit kaso moom Nabou Leye bakki léewu alxuraan man sëñ Mara dama ne neexut a gëm waa kër Nabou Leye waaye si biir ñooñu di génn damaa gis mbërum làmb bu ñuy arrêté di ko tëj kaso ku mun na nga bind boo yoroon big photo tegal sa big photo nga jël big bulo wala big bu rouge nga bind ndax lu may xëpp ay danger si réew mi laa ilaha illallah mbërum làmb bu siiw ñu koy tëj ci mbirum kaso aywa sëñ ci mbirum doxal bind leen sëñ Mara waxati na de sëñ Mara yaa mbër mu siiw ñu koy tëj ci kaso allahu akbar te lii ma wax nii lu jógewu si yàlla nit du ko dindi ko dul suñu borom laa ilaha illallah jigéen joo xam ne tegoon na lu mel ne entreprise ay nit di fa liggéey daan seen doole mbir ma di tàkk entreprise ba di tàkk gaa yi di tiit di jaaxle naan lii ni mu mun a demee
waaye boo ko seetee ba si biir waaw am na lu si lus si mbirum soxoru àdduna damay bañ a waxati na Sénégal dañ may bàyyi xel dëgg la mais mbir moom tàq-tàq boobu du neen am na lu si lus lu leen wallahi azim doy na war de neewoon naara sénégalais mooy def dëmm rayga ba pare waaw solu lu set ñëw sa biir dëj wallaay jaale la wallaay dëgg la ci ndax su ma leen waxaatee dara da ngeen ko gën muy lan sëñ bi ñaari njiitu réew mii muy Diomaye ak Sonko nee ngeen tàqalikoo ngeen tàqalikoo nañ waaw gars yi nee nañ tàqalikoo nañ de waxi gars yi la gis naa daal ay jëmmi jamono si biir jamono ñoom ñaar woote waat lu mel ne comme genre dialogue bokk lu mel ne comme genre plateau wala bokk lu mel ne comme genre waxtaan tànk jàmm dox ay diir ay weeri gàtt ñu xajoo loowaat élection yi doo ko tàppe sëñ Mara yaa ngi junj lu garaaw dama ne waaw ay jëmmi jamono déglu leen ma bu baax waaw gaa ngi lay déglu gis naa ñaari njiitu réew mi dialogue di waxtaanu biir néeg pour tànk jàmm doxaat waaw ñu juboo ñeneen naan juboo nañ juboowuñu jàmm am tuuti waaw du yàgg dara ñu séparoo te bu ñu séparoo du yàgg dara élection ya taxaw ñu soo ko taxawal élection yi mais gis naa ñoom ñaar ñu àndaat waaw ñu bokk daal toog si na taxee ñeenti weer ba juróomi weer dëgg la mais dañuy si ngay dañuy tàkkalikoo bi nag di am bind leen de waaw lii ma wax ni lu jógewul suñu borom mbindeef du si mën a maa taxawoon fii Sénégal ne gis naa Ousmane Sonko ak Diomaye tàqali ko dama ko doon wax kenn du doon commenté ne day fen rek dama liggéey ci xale bu ndaw yow sa kaala di waaw loolu moom sëñ bi man Sénégal ma baaxoo noonu tey damaa waxaat di te daw ma si dara la ilaha illallah ndax kuy naan di mandi ndax kuy naan di nëbbatu ndax soo mandee doo feeñ waaw feeñ ngay def de kay mun nga feeñ waaye amaana mun nga bañ a feeñ waaw naankat bu mag dëgg mun na naan bu foo nekk ci boppam ubbeeku muy kaf di ree naankat dëgg moo ko naan jàq xam ne kii naan na waxu olof daa ngi na la ilaha illallah dégg naa fa ngay waxee dégg nga fu may wax dégg naa la bu baax nañu ëmbante laa biir sàngante sutura yërmante suñu biir gis naa de sama sëriñ lan nga gisati sëñ bi tiktoker ay waay tiktoker yi fuñ jëm mun na taxawee daal damay joxe ay at de léegi mun na taxawee ñaar fukki at ak ñaar fukki at ak ñett xale bu yëngu si tiktok siiw lool dem defi ji lu mel ne chirurgie bu fay jaaree di ñàkk bakkanam la ilaha illallah beneen bu si topp waaw kii day laal fanweeri at ak ñaar di jaay lu mel ne comme genre live muy faatu sama wax day leer de ñaari tiktoker la ilaha illallah kii dafa nekk di jaay ci live yi mu jàpp fanweeri at ak ñaar kooku di faatu ba bett askanu Sénégal bisu mikki di lay faatu information yi bisu jodi lay tàmbali di déclenché si réew mi xanaa man maa sañ wax la ilaha aywa sëñ Mara waay wéeru bii ñuy taxawee buugdu kalimatu xaq di jolli kilifa diine bu mag di si root te bu faatoo guddi googu mu faatu day taw bu metti wallaahi billaahi taalaahi sama sëriñ ci sama sëriñ lii ma wax nii lu jóge si suñu borom waaw mindeef mënta tee ba lii du am wallaay ku dul yàlla Moussa wax luy dañ ñaari sëy yu neexoon ci biir bëtu askanu Sénégal sëy ba neexoon lool réseaux sociaux yi di ko wane bis bi yàlla sàkk ñuy dem ba jëmi jamono sëy ba di yëngu te waajooju waykat lay ànd ak waykat sëy ba day tas te ndaw si doon na jeu théâtre tas ba nag bu ma doon wax ay ati at ay 6 mois tas baa ngi ni di agsi yaa nañ yàlla sànga mbaa ci suba sëriñ waaye nawet bii waaw ci biir nawet dëgg la rayante yi bëri xol yi di xat loolu li jënd ba yaakaar léegi mu sotti muy échoué ci biir nawet ma gis ay xale seeni yaram di xesan bay génn ay putantaan dëgg la chaque émission dinaa invité si lii waaw
nañ wut mbër bëf di ko sange seen doom yi. dëgg la. xam nga mbër bëf. waaw mbër boobu am na ñu koy liggéey si bayre. soo bëggee foo dem ñëpp topp la. waaw loo wax mu saf ñëpp. nit waaf say tànk te du nangoo jug tànkaw yeewi woo ko. dee sangoo mbër bëf. mbër boobu mel na. ñu bind nga soogatu Yuusufa fu am tugg yu fa nga dindi ko def fa sa tur. mbooloo boo dugg kàddu gi yow nañ ko jox te yow dong nañuy seen moo tax ñu naan mbër bëf. foo dugg yaa koy boofu yow. waaw. la ilaha illallah mais sama sëriñ xale yi du ma taay di wax. allahumma inni asaluka bi ismika al azam. laa ilaha illallah muhammad rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. yaa sataaru. yaa waxaabu. yaa xuddoosu. yaa jaamihu muhammad rasulillah. dama ne waaw. jamono jii ñu ne. góor ñu bëri gis naa ñuy tële ci kaw lal yi. bëri na. jamono néew kàttan sonal na nit ñi sëñ Mara. sonal na góor ñi rawatina ndaw ñi nag. dafay am période boo xam ne day gane si góor ñi. waaye du liggéey mais def gis naa ko si biir nawet bi. góor ñi bëri dinañ tële. la ilaha illallah. balaa buy wàcc. si réewu Sénégal. allahu akbar. jigéen ñi nga xam ne mosuñu woon a xalaat am doom. seen nawet bii dinañ am doom. loolu nouvelle bu neex la moom. dafa am lu tax ma wax loolu. waaw. gis naa taw yi di ñëw dafay ànd ak ngelaw. waaw te ndox yi dafay dijj. sëñ bi nag xam nga keroog wax nga ko ci émission bi mais taw yi ñu jotee am ñaari taw yi faase fii Ndakaaru ngelaw lu métti la àndal sëñ bi. xibaar bi fu ma koy jotee dafa sori. waaw ngelaw lu métti la àndal taw yi. ñaanan tuuma. waaye damaa peeg sama jamono. dëgg la waaw. bis bu ne ak la fay xew heure bu ne ak la fay am waxtu bu ne. ak la fay am. waaw. yàllaay xool lu ko soob si biir soob. jagle am jaam muy wax. waaw. muy am te kenn du ko dindi ku dul axan. wallaay dëgg la loolu am de. taw yi di ñëw day ànd ak ngelaw te doom yi fépp ndox yi dafay dijj. dëgg la. gis naa loolu. si biir gis. dëgg la. xam naa loolu si biir xam. waaye yal na yàlla sànga mbagaanu sutura. amiin yaa rabbal aalamiin mais sëñ bi xale yi nga xam ne dañuy mballu. xale yi nga xam ne dañuy mballu. nañu faral di utiliser sungufu ñàndam. ñàndam ak ndoxu géej. ñu koy xasee seen awra. bu dee am na ku leen bind bisimilah. waaw ñeent fukk ak ñett. ñu koy boole ndoxu géej bi di koy xasee seen awra. dina dàq rab dina dàq saytaane. te saytaane mooy rab. waaw. bu doon saytaane moo doon jax-jaxal sa xel utiliser lii. ngay naan sungufu ñàndam. wala ndoxu sam-sam. dëgg la. yàlla mun na nga sutura nga bàyyi loolu. waaw. muy si ku góor ki muy si ku jigéen ki. muy si ku jigéen ki. mais góor gu të ay waajuram. xale bu të ay waajuram. waaw muy si ku góor ki muy si ku mag ki neewoon naa nga kaso. waaw. bu ma say mbokk indilee sa yére. ma génne la si kaso bi. dëgg la. te lii ma wax nii nit du ko dindi ku dul yàlla. gaa yi xam nañ la sëñ Mara. yàlla jeexut. ci biir jeex te du mës a jeex. man sëñ Mara Fall. ñi fi jot a jaar xam nañ sëñ Mara. maay wax loo xam ne nit du ko dindi. ku dul yàlla. waaw. bàkkoo ma nag ndax jaam moomu bàkku. dëgg la. waaye lu ma wax nit ñi gis ko loolu laa sañ a taxaw di jaagaar. Sénégal. waaw. lépp loo wax nit ñi teg seen bët. kenn moom ko ku dul suñu bopp. la ilaha illallah. maag sëriñ ñi yemuñu de. dëgg la. waaw. ñoom dañuy business si ñaan. waaw. te man yaakaaruma si lii. wax dëgg yàlla. yow li ngay ngay yàlla laa joxe gëm ak tugu yàlla. ngay toog fii di ko joxe. ku ma woo ku ma ñaanal baax na ku ma woowul baax na. dëgg la. waaw sama xam-xam laa yor. sama wax ku mu intéressé boo ma duggalee sa alal ma génne nga say sax jàppale kurus. waaw. amul mbindeef yàlla du téye ba doo tàkk sa dund. waaw. wàllum këyit. amul benn sëriñ bi yëngu si kurus bu ma si raw si ñaanu këyit. dëgg la. na damaa xam luy xëccoo luy fokket. waaw fokket. nga bëgg a gañe ay sànc terrain. waaw. waaw. fexe nga xool sëriñ boo ñeme sëriñ boo wóolu. nga ko mu bind la su ma fa tax naaxu. makkanan. waaw aliyen. su ma fatar naaxu. makkanan aliyen. waaye nag lim bi dama ko waxee. waaw da nga def ko si ay fooyu marabu nga suul ko si quatre koñ yi fi nga bëgg gañe terrain ya. xëccoo ba lu muy sëriñ bi su nga jàpp rek tugu yàlla bi. waaw foos nga jot terrain yooyu. waaw sëñ Mara koo xam-xam ko ci wàllum xëccoo. bu dee wàllum fay coow nag nga jaay ay terrain jàmbur. waaw yoon bëgg laa teg loxo. nga dugg fu ne yor ay njaboot yi sew. waaw soo déggantee sëñ Mara si rukk am na la su ma ko tegee si gémmuñu béy nga def ko suul ko fi ñu koy suul. coow lu muy réewee dafay fayal. muy coowu kaso muy coow lu mu mënti doon.
taxam bii ma yor su ma ko tëggee xaatim bi ci kere yaasin la ilaha ba waf ko si gémmuñu bëy coow lu muy rëy ah coow la fa génn de barke sëñ Tuubaa allahu akbar béy kenn ëpp ko coow déedéet yaa dañu yàlla sàngal maraanu sutura si biir sutura waay amin ya rabbal alamin si mbootum yàlla amin ya rabbal alamin amin lii de laa ko wax amin sama sëriñ waaye yaa extérieur moom sonn nañ waaw dama am si ñoom ñeewante te dama leen a jërëm jas boobu nañ leen jéem a jàppale dëgg la ngir jëmmi allahu rabbana yaay borom diaspora bi sëñ Mara si mbootum yàlla dëgg la waaw numéro yaa ngi noonu ci écran bi aussi comme ni ma ko doon waxee chaque jour rek képp ku bëgg sa aajo faju jokkoo ak sëriñ Mara Fall sama numéro bi de ay nit waaw ñu ngi si arnaqué ay doomi aadama loolu moom day dakk sëñ waaye li ma leen wax dafa leer waaw man la sëñ Mara Fall sama làmmañ setu damaa dotom dama dotom day leer loolu may rey sëñ bi su ma waxee soo waxee ak man dégluwaata sama kàddu boo gisul leen nga coupé sa téléphone waaw woo nga ne ko sëñ bi yow la sëñ Mara Fall mu ne nga nga ne ko woo ma appel vidéo waaw ay lox yu ndaw laa def mu leer nañ lox yu tuuti laa def gars yi dañ xool ma teg kaala waaw su may liggéey du ma teg kaala su may def émission ga si ëpp laay teg kaala dëgg la sama bopp bi waaw nañu xool numéro yi bu baax numéro yooyu wala numéro yi mooy sama numéro waaw yokk ma ko wàññi ma ko dëgg la xëy na nag mën na dem ba jëmi jamono ma yokk sama numéro waaye nii yii nga gis si baax écran bi man la waaw ku ngay topp daana duggee xaalis bi man la sëñ Mara Fall ne ko woo ma appel vidéo boo ko nee jàq nag nga gis waa ji nga xam ne kii mooy waaja waaw waaw sëñ Mara ngi noonu yow ma bëkk néeg waaw yow ma ku may tontu samay message dëgg la yow ma secrétaire bu jigéen waaw aw ma jabar waaw day leer gën a préciser sëñ Mara amul bëkk sama yaay mooy sama xarit waaw ak sama yaay amul bëkk nekk amul secrétaire ak sëriñ Fallou Mbacke docteur Alaaji Fallou mais sëñ bi nag temps yi war ngaa takk soxna nag borom noogu jamaar waaw ak noogu jalaar waaw sëriñ Fallou docteur si faawoo kullu xal bii waaw borom na am mu am sëriñ Fallou docteur borom na am mu am sëriñ la boo xamante ni du laaj taalibeem dara te loo soxla si alal boo demee fekk ko si moom ndeysaan ci sëñ Fallou mu mën kanamam mën gannaawam ci sëñ Fallou Alaaji Fallou Mbacke docteur si faawoo yow kullu xal bii waaw waaw xam nga loolu mooy lan mais sëñ bi nag xam naa ne du ñàkk bis nag ko yóbbu mu ci sëñ bi nag moom dama ne waaw Alaaji Fallou docteur ku ne ko jàkk sa aajo faju waaw waaw man mi nag maay waaye sëñ Fallou docteur yaay bëkk néeg bi du mag a mag bi Alaaji Fallou da yaa taxawee jëm moom sax la si faawoo kullu xal bii docteur ko xol yi borom nuuru jalaal nuuru jamaal waaw te loolu am si àdduna da am nuuru jalaal waaw jalaal am nuuru jamaal lëndëm leer lëndëm waaw waaw fi nee dàq bonam fi léegi fi naan yàllaay xool guddi di ko tàbbal si biir bëccëg waaw di jël bëccëg di ko tàbbal si biir guddi dëgg la de ci sama sëriñ dama ne àdduna bii ñu ne soo xoolee jëmmu nit ki rek jàngat ci suñu borom jàngat ci lu bëri de bu dee bët bii per bu nekk si biir lu ñuul la waaw lu weex li waaw bu demee lu ñuul du gis lu ñuul su demee waaw lu weex la du gis lu weex li du gis loolu mooy jamaa ak jalaal guddeeg bëccëg ñoo mën a ànd loolu tam moo taxawee jëmm ak takkandeer dëgg la ndax takkandeer mën nga kaa xëcc si nit ki di ngeen séparé déedéet man da ne ndax lu doomu aadama mën nga kaa séparé ak jëmm ja déet bu dañee rek dem na barsàq loolu la Cheikh Ibra Fall mel ak Sëriñ Tuubaa ndeysaan jëmm ak takkandeer maam Cheikh Ibra Fall waaw lamp Fall Baabul Muridiina muy sa biige Kumba Fall waaw génn góor yóbbu ko aboori jaalillaahi ci sa sëriñ maam Cheikh Ibra Fall sëñ bi am nga fi 100 000 boo pare laa ilaaha illallaah Cheikh Ibra Fall góor dëgg bàyyi lan la Fall ay lan la Fall cey Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina mooy sa biige Kumba Fall aboori jaalillaahi maam Cheikh Ibra Fall sëñ bi nañ dog émission bi foofu sama gars yi nañ dog émission bi foofu xam nga yàlla sëñ baa ngi tuur xewal waaw aboori jaalillaahi xol bee tooy waaw góor dëgg la waaye góor la Fall macha allah aja mbokk yi mu ngi noonu numéro yaa nekk noonu ci écran bi tey sama sëriñ wax dëgg yàlla mu ngi mooy Cheikh Ibrahima Fall dëgg la Baabul Muridiina monsieur biige Kumba Fall cey la ilaha illallah bu doon ak demoon gii wolof nasaraan kon billaahi ñëpp dem ñiraan cey sama sëriñ maam Cheikh Fall Cheikh Ibra Fall waaw may sa biige
Kumba Faal Cheikh Ibra Fall nee na coow li lu muy wéy wéy sukk bu ma sukkoon sama bëtub oomi si Serigne Touba di jébbalu ba ma fa xasee suuf si moo waral coow lii ndeysaan cëy macha allah am na solo sëñ bi mu ngi tuur xewlu wax dëgg yàlla nañ dog émission bi fii ba beneen yoon mbokk yi numéro yi noo nekk noonu ci écran bi affiché képp koo xamante ne bi yittewoo nga Serigne Mara Fall bu Serigne Fall docteur borom diaspora borom gis-gis bi leer waaye alaaji Fall numéro yooyu ci écran bi mooy numéro téléphone am comme niñ ko waxee amul bëkk néeg amul secrétaire ku ci woote moom ngay jot numéro yii moom ngeen ko mën a jotee bépp numéro bu ngeen gis muy circulé bu dul numéro bii jàpp leen ne numéro yooyu di numéro Serigne Mara comme ni mu ko waxee su ngeen ko woowee jotu leen ko bàyyi leen ko message bu ngeen ko woowee mu décroché déglu leen ko xool moom mooy Serigne bi nga xamante ni comme ni mu koy waxee dafa dotam làmmiñ ñu dafa desee set kon neex naa dégganteeg téléphone képp koo xamante ni bi am nga soxla am yitte rek fexeel mu toq ci am noppam mu defal la ñaan yàlla faj aajo yi comme ni ma koy waxee Serigne Mara mooy ñaan yàlla mooy nangu ñaan mbokk yi woo leen di abonné di aimé di partagé mu gën a yaatu ñu desuwaat ak yéen beneen yoon ci benn waxtaan jërë ngeen jëf